Bismillahirrahmanirrahim. Hawnaka ya muhinu wa bika nastahimu. La hawla wa la quwwata illa billah alil azim. Kon mbokk yi ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum di nuyu ku ci nekk ci mbokku taalibe yi di jiital ci nuyoo bi suñu mbokku taalibe yi nga xam ni ñoom lañu fekk ci fii ci njiital seen jëwrin di jëwrin Mamadi di nuyu it mbokku taalibe yi nga xam ni ñoo dëkkee fii ci koñ bi muy jëwrin jëf di nuyu seen waa kër ak ki nga xam ni mooy xaali te di leen sant bu baax ci seen taxawaay di nuyu it waa koñ bi képp koo xam ni yaa ngi dégg rajo bi fii nag di foo xam ni goxu cosaan la ndax bëri na ay xew-xew yoo xam ni daara ji di Parcelles Jàmmalaay lu ci ëpp fii lañ koy amalee kon dañuy wax ni fii duñ fi gan kon dëkkandoo yi miin nañ ñu bu baax ñu leen di sant bu baax ndax saa su ne buñ fi xewlee dara gis nañ ci seen taxawaay ak seen jàppandal ak seen ndimbal bi nga xam ni dinañ ko ci barkeeloo ñuy ñaan suñu boroom nangu ko te fay leen yiw di yeesalit suñu njébbal ci sang bi Cheikh Moussa Touré di ko ñaanal yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbooleem taalibe yépp ak képp koo xam ne rekk yaa ngi liggéeyal suñu boroom di sant yàlla bu baax ci may bi ñu may ñu fekkee ak tal ba mën a màggal guddi gi mu doon guddi gu am solo di guddi goo xam ni léppam daanaka baatin la muy guddi goo xamante ni it guddi gu mat a xam la kon daanaka ñi nga xam ni ñooy ñëw amee waxtaan bi foofu rek la jëm mooy ci guddi laylatul xadar nga xam ni wax nañ ci ay wax yu bari yoo xam ni daanaka dara du ci saayir ndax guddi la goo xam ni wax nañ ni ci la alxuraan wàcc muy laylatul xadr waaye bañ waxee ni alxuraan ci la wàccit suñu boroom wax na ni laylatul xadr googu nga xam ni alxuraan wàcc na ci ana kan moo la koy xamal kon mu mel ni kon laylatul xadr lu ñu war a xam la kan moo la koy xamal fooy jaar boor ko xam mu teg ci guddi googu leen malaaka yi ci lañuy wàcc ak Jibril ci ndigalal seen boroom
kon mu mel ni guddi gii bu ñu amoon ay bëtu baatin war nañ mën a jàkkaarloog ñoom te lépp làmboo ay ngëneel ba keroog jant bi di fenk kon laylatu xadar mbóot la baatin la ñu koy wër nag ci weeru koor gi ku ne am na foo ko jàpp ni moom la waaye dëgg laylatu xadr képp koo xamante ni daje nga ak weeru koor di nga xam lan mooy laylatu xadr moo tax mbir yi dafa bari loo xam ni dafa lënt lool te ñu war ñu see gindi war ñu see dimbali ñañ sa war a dimbali nag te gindi ñu si mooy ña nga xam ni ñoom lañuy faral wala ñoom lañuy jébbal suñu bopp muy sëriñ si jébbalu joxe sa bopp ngir lan lenn képp tax ko jóg muy ka nga topp jox ko sa bopp mu xamal la yàlla nga àgg ci yàlla ba mun kaa jaamu te doo ko bokkaaleeg dara loolu moo lay mën a dimbali ci yi nga xam ni yaa ngi koy dégg lépp di baatin nga mën caa àgg ba xam lan mooy alxuraan bi wàcc ñan ñooy malaaka yi ana jibril yooyu yëpp nekk jege bu mu jege doomu aadama sax tax mu réeree ko moo tax ñuy faral di wax naan képp ko xam sa bopp xam sa boroom ndax nit jege bi ko yàlla jege yàlla daa jege doomu aadama wax ko ci alxuraan ñun ñoo la gën a jege sa buumu xol waaye nit lu ko gën a jege buumu xolam lan la koy boo wër yàlla fan nga koy fekk ñàkk kaa xam moo waral nga uti wasila bu la ko xamal te loolu moo sañc tarixa yi mu mel ni tarixa li ko tax a jug du jaamu yàlla saayir déedéet du julli du woor du natt asaka du aj màkk ndax bu doon yooyu leen rekk kenn du topp kenn ndax lu ëpp ci kuy jébbalu laataa ngay jébbalu yii ma lim yépp mun nga ko laataa ngay dem di uti sëriñ mu mel ni tarixa yi it ba ñuy ñëw yii ñu lim yépp fekk nañ ko fi kon war nañ laaj lan moo leen tax a jug lu waral nit di jébbalu ji loolu mooy axixa loolu mooy baatinu lislaam mooy mbóotu lislaam jamono jii ñu toll nag bu ñu demee ba xam-xam bii ñuy woote di xam-xamu xam yàlla nga mën a bokk ci tarixa wala nga am wasila di ko weddi kon war nañ laa laaj yow fa nga ne loo fay ut
loolu lépp nag lu mat a leeral la te moo lay dimbali it ci nga xam njariñ yi nga xamante ni moom la ñuy wax ci guddi gi te di ko màggal. ku xamul yàlla àggoo ci suñu boroom munoo xam li yàlla di wax ci laylatul xadar. ndax mën na génn sax weer biñ koy séentu mën na cee bañ a ne. dañuy dem ba nit ñi gàtt xel bi ñu gàtt xel sax naan muus moo ko xam. muus moo ko xam. yàlla bind doomu aadama mu gën lépp. sàggan bi nga sàggan tax yow nga xool benn mala ne moom moo xam bisu laylatu xadar. réere suñu boroom mënu koo weesu. kon na jaam ñi delluwaat suñu boroom te dem gëstu suñu boroom te fas yéene jaayanteeg moom ngir lam ngërmandeem. ndax li ñu ñor ci àdduna yépp ñu ngi koy lijjanti ba mu des lu jëm ci suñu digganteeg suñu boroom. lu ëpp ci nit ñi loo leen laaj lu jëm ci yàlla wóoruma la ñuy wax. sa julli gi ndax nangu na wóoruma. koor gi ndax nangu na wóoruma. lu jëm ci yàlla dara leeru lañ. te yàlla ni yow balaa nga maa jëfal dara nang ma xam. ndax xam bi nga koy xama tax nga mun koo jëf ni mu ko bëggee ba daw doo laam-laamee ni lii lu yàlla gërëm la. ndax xam bi nga koy xam mooy tax nga xam lu yàlla gërëm nga mun koo jëfee na mu ko gërëmee te doo ko bokkaaleeg dara. lii rek a tax a jug tarixa mooy dañ lay fóot raxas la gàkk-gàkk yi nga xam ni mooy tere nit ki àgg ci suñu boroom walla lëndëmal xolam ba leeru yàlla munu cee tàbbi. loolu la xam yàlla di defar ci xol. loolu lay dindi ci xol raxas ko ba mu set ba leeru yàlla mun see tàbbi ba loo jëfati mu di yàlla loo waxati muy yàlla sa lépp looy def yàlla rek ay tax. kon dañuy sant yàlla bu baax ba ñu yàlla dimbalee ñun ñuy ay ndaw dajeek wasila bu mat wasila muy Cheikh Moussa Cissé ñambe borom daaru nga xam ni moom de xaarul ku ko laaj waaye dafa ne laaj leen ma yàlla ma jox leen ko ñu ànd bokk dem jaamu ji yàlla te loolu mooy dëgg. bu keree gooy yomal xiyaam bu ma fa sama benn taalibe yaakaar ndax yore lu ma leen fa dara loolay dëgg. waaye képp koo xamante ni yow yaa ngi xaar bu yomal xiyaamee sa sëriñ di la ramm wala moom la fay ramm taxaw naan yàlla kii sama taalibe la dugal ko àjjana yaa ngi nax sa bopp. ndax alxuraan daf ni keroog yomal xiyaam benn bakkan mënu fa moroom bakkanam dara. te sëñ Tuubaa it wax na ko képp ku ci nekk ci lu la neex topp sa bakkan di def lu la neex ba dee mu ne bu keroog yomal xiyaam suñu boroom xarañ na ba maag yow duñu gise. mu ne lu wuute àddina ak allaaxira mooy àddina boo fi nekkee ak daraja boo mënti am ku la bëgg a gis la waaye keroog yomal xiyaam ñoo bokkoon li ñuy jëf képp ñooy gise. mu ne bu kenn it yaakaar ni dañ lay tingoom di la dugal àjjana àjjana boo xam ne lu la neex def lu la neex wax boobu àjjana aw ma ko te ku ko gis feneen danga ko wuti. kon kooku moo njëkk a leeral jaam ñi ni sekkut ak kenn lenn lu dul suñu boroom. te buntam it firndeel na ko muy maam Seera Faal xam ni bërki démb boo njaay lañ jóge màggal guddeem
te ñépp xam nañ ni ba mu ñëwee ci sëñ Touba yàlla képp la ko laaju ko leneen kon lu tax tey xam yàlla bëgg a nekk problème am ñi fi nekk ñoo matul sëñ Touba am ñi fi nekk matul Seera Faal ba mënuñoo laaj yàlla te yàlla tey la fi gën a ne la mu digle woon tey la ko gën a digle ndax daraam du soppeeku fekk ñi ngi nekk di nekk jaam li ñu war mooy jaamu suñu boroom kon xam-xam bii du xam-xam buy dox la du xam-xam buy taxaw du xam-xam bu am bërëb déedéet dara yàlla xajul fenn saxul fenn dëkkul fenn kon dañ ciy sant yàlla bu baax